bu démocratie dëgërul woon rek Pastef amatul dañu am jaar-jaar ak révolution fekkol woon dañoo am gëm-gëm am pas-pas ci li ñuy def tamit xuuxal nañ ñu ba li ñuy def doon def ñu bàyyi ko bu yàgg donc yaakaar naa ne li noonu wax naan li nga jàppoon ba am lii bu ko bàyyee te jig na la su fekkee loolu comprendre nañ ko assemblée bi ñu réussir ko jàllale fi loi yoo xam ne intérêt Sénégal lay doon ministre bu fi ñëw comme ni nga ko waxee ñu taxaw jàkkaarloo yow teg fële mbirum partisan wax ak yow loo xam ne askan wi ñuy seetaan dina gis ne ñii kat ñi ngi may waxal li ma bëgg ko ma ko waxal. te li fi ministre bi jëlee bu fa jógee dellu ci moom bu fa delluwul ñu mën ko contrôler comme ni ñu mayee assemblée nationale doole boobu maanaam di contrôler ak di orienter li nga xamante ne moom la ministre yi war a def loolu su fekkente ne def nañ ko askan bi ci boppam moo koy xamal boppam. suñ ko deful tamit ñoom ñooy comprendre que ne ñii kat. inal insaana la zaluumun kafaar fal nañ leen mais bañ demee fàtte nañ ñu weddi nañ lañ leen defal. bien sûr léegi balaa ma leen di.